ziar nañ leen. Sédhiou, ville de résistance, ville de culture, foyer religieux. Sédhiou, première capitale de la Casamance naturelle. C'est toujours un plaisir de dellu si waat fii Sédhiou parce que c'est chez moi en réalité. Et su ma ñëwee fii toujours l'accueil qu'on nous réserve firndeel na que Sédhiou comprendre na le projet qui est le projet de transformation structurelle du Sénégal, mais qui est surtout le projet de transformation structurelle des régions les plus délaissées, parmi lesquelles la région de Sédhiou. Sédhiou nag dafa bokk ci pôle de développement sud. tey ñu dugg ci pôle de développement sud bi yéen ñëpp xam ngeen ni suñu campagne dañ ko axé sur les 8 pôles de développement yi nga xam ne mooy structurer l'agenda de transformation nationale bi ñu leen présenté temps yële. pôle sud nag dafa reconstituer la région naturelle de Casamance ndax xam ngeen bi ñuy doog a jël indépendance président Senghor ni mu tëggee woon l'organisation administrative da ko defoon des régions naturelles da ngeen doon dégg ñu ne la région du fleuve, la région du Sénégal oriental, la région du Sine Saloum, ainsi de suite. moomoon nag la région de la Casamance moom rek lañ doon wax région naturelle de la Casamance parce que dafa amoon un tracé naturel boo xam ne c'est le fleuve Casamance moo ko teqali frontière gambienne d'un côté, frontière des deux Guinées de l'autre, moo taxoon mu doon une région naturelle. région naturelle boobu nag nga xam ne moo démarré Diogué moo démarré Gouloumbou ba terminé à Diogué moom la ñu reconstitué ci un pôle de développement qui s'appelle le pôle de développement sud. kon li ñu war a développer dëgg ci pôle de développement boobu ñu fas yéene def ñaari meeting waaye bu Sédhiou bi raw na meeting dafa boole karawaan ak meeting donc Sédhiou gagné na ba noppi. dina nañ def meeting Ziguinchor meeting Kolda xam ngeen tax ñuy def meeting campagne dafa métti te ñëpp bëgg nañu ñu dem seen 20 jours boo bëggee def les 14 000 villages les 46 départements les 556 communes et les 14 régions c'est quasiment impossible. moo tax léeg-léeg dañuy bëgg nit ñi góorgóorlu ñu dajee fenn la ñuy waxtaane dëgg-dëgg ci pôle bi nañ ko gën a développé bu si kanamee à Ziguinchor. mais région de Sédhiou et département de Sédhiou bu ñuy catégoriser les régions dañ ko boole ci les 3 régions où sévit le plus la pauvreté. et pourtant potentiel bi nekk fii ci Sédhiou néew nga gis ko ci beneen région. Sédhiou a tous les potentiels possibles ci agriculture ci pêche fluviale ci exploitation des produits forestiers et ligneux et non ligneux même ci tourisme ci bépp fànn booy mu ne jël Sédhiou rek wala économie Sédhiou am na un potentiel boobu nag développé nañ ci lu xóot dans le programme l'agenda de transformation bi nga xam ne mooy horizon 2050 ñu war koo décliner par 5 ans ñu ngi ci 5 premières années yi. est-ce que bëgg ngeen doy nañu leen wóolu ngeen ñu est-ce que bëgg ngeen ñu appliquer agenda boobu. yéen ñëpp vous savez que ça doit passer par une étape importante le 17 novembre. parce que malgré tout nag barki démb bi may def meetingu Kaolack ak il y a quelques jours quand je faisais le meeting de Thiès on a commencé à vous présenter le bilan de ce qu'on a fait pendant les 6 mois. loolu yëpp def nañ ko ci jamono joo xam ne on n'a pas le levier législatif mooy yoruñu assemblée nationale mënuñu voter les lois qu'on veut
même loi de finances rectificative Ayib Daffé gi nii doomu Sédhiou la xam ngeen ni mu représenté ci parti bi tey jii gannaaw bi yàlla defee président Diomaye président de la République moom laa tabb mu remplacer président Diomaye nekk le secrétaire général du parti mu nekk député à l'Assemblée nationale bi la Birame Souleye Diop ñu nommé ko ministre mu jógee Assemblée nationale bi ma dajalee groupe parlementaire bi nee naa leen Ayib Daffé mooy doon président groupe parlementaire bi kon doomu Sédhiou am na cër bu am solo ci parti bi moom assemblée la ne woon xam na li xew assemblée pendant 6 mois lu musuta am Sénégal gouvernement toog na pendant 6 mois mënuñoo liggéey dara ak assemblée nationale parce que ñu fa woon majorité heure bi waroon na fekk ñu voté suñu loi de finances rectificative ba nga xam ne yenn aspect suñu projet dinañ ko dugal ci budget bi mais on n'a pas pu le faire moo tax importance su élection bi day tolloo importance élection bu ñu jóge mooy ngeen jox ñu une majorité écrasante pour que ñu commencer mën a dawal et ce qu'on va appliquer ici pour la région de Sédhiou xam nga Sédhiou bokk na ci région wala région bu ñu ëppal ni ñu décompté ay abri provisoire mooy aujourd'hui am na encore ay xale yoo xam ne ci ay craintes la ñuy dem jàngi ji bu wisee tuuti sax du ñu mën a dem jàngi ji loolu di un des problèmes le retard infrastructurel parce que Sédhiou dañ ko yéex a érigé en région bi nee naa leen région naturelle la woon ñu dagg ko def ko ñaar à partir de 1984 génne région de Kolda ak région de Ziguinchor Sédhiou ne woon ci biir ñu dellu si waat ci dernière réforme bi la ñuy doog a jël Sédhiou def ko région moo tax Sédhiou dafa am un retard à rattraper en termes d'infrastructure muy région boo xam ne dafa bëri ay bras de fleuve ak yu demee noonu ñu war def des ouvrages de franchissement pour nit ñi mën a déplacer wu facilement wax naa léegi lu jëm ci écoles yi les hôpitaux les postes de santé les universités les lycées parce que Sédhiou war na mën a am université comme yooyu yëpp boo ko dajale ma nga ci suñu programme ma nga ci suñu projet te dina bëri loo xam ne yéen a ciy teg seen bët mais dafa am fu muy jaar mooy il faut ngeen jox ñu une majorité écrasante à l'Assemblée nationale. bu ma duggee Sédhiou nag gis lii xam naa ni loolu am na ba noppi waxtaan ak suñu candidat yi dina ma Sédhiou mokk na ba noppi le 17 moo fi des ngeen gis fi résultat bu mucc ayib kon suñu xel dal na la ca des nag dinaa leeral benn mbir rek parce que dafa am programme yi ñu lancé woon fii régime bi fi jógee moo ko lancé woon ñu koy tuddee PSD muy programme de désenclavement balaa ñuy ñëw ñun programme bi arrêté woon parce que ñoom dañ doon parax-paraxee pour gaaw ci def ay commencé ay chantier population yi nekkoon nañu gaaw votel leen mais niñ ko defee woon baaxul bi ñu ñëwee ñun on s'est rendu compte que defuñu li ñuy wax étude d'impact environnemental te Grande-Bretagne bi financé projet bi dafa ne projet bi balaa nga koy commencé il faut nga def étude d'impact environnemental mooy nga xam tali bii ñu bëgg a def fii est-ce que mënul yàq leneen est-ce que mënul am impact bu bon ci environnement bi ñoom jotuñu woon def loolu ñëw nañu rek andi seen i bulldozer commencé di xoos pour que les populations leur donnent encore les voies ñaareel bi ñu gis ni dañ cee profité dugal ci biir affaire bi des commissions yoo xam ne mat na 47 milliards commission yi ñu war a séddoo ñoom est-ce que loolu jaadu na 47 milliards yooyu buñ ko dugalaatoon ci projet bi mun na def 2 fois ou 3 fois plus de pistes et de routes pour la région de Sédhiou
bi ñu ñëwee ñu gis loolu yëpp ak yeneen yoo xam ne su ma ko détaillé fii day gudd loolu tax ñu jël ñun notre responsabilité de dire que on arrête les chantiers ñu auditer projet bi xool niñ koy relancer dans de meilleures conditions. Il y a un mois j'ai reçu le ministre britannique pour l'Afrique bi mu ñëw dafa ne woon dafay ñëw pour procéder au lancement mais bi mu ñëwee ma recevoir ko sama bureau bi ñu waxtaanee ba pare dafa ma ne li ngeen wax yëpp d'accord naa ci parce que lii ñun xamuñu ko joon on est d'accord pour revoir le projet defar ko nu mu gën a baaxee ci population yi ñu doog ko lancer pour am les résultats que l'on veut mais dégg nañ ni l'opposition dañuy wër fii Sédhiou dem ci àll bi ne gars yi le gouvernement de Ousmane Sonko ne fera jamais aller retirer les pièces d'identité bu kenn xeeb boppam ci affaire bi parce que ñun dañoo bëgg am victoire boo xam ne fii la ñuy jógee ñi nga xam ne joxoon nañ leen seen chance ñu yàq réew mi dootu ñu ñemee taxaw devant les Sénégalais pour réclamer leur suffrage. Le Sénégal a besoin d'un souffle nouveau. Certes, il faut une opposition, mais ces gens-là ne peuvent pas représenter une opposition crédible. Il faut que nous raxas leen ba ñu set wicc daal di partir sur de nouvelles bases. Donc yéen waa Sédhiou le 17 novembre ñaata député ngeen ñu promettre ñun au niveau national nous voulons 150 députés 150 députés yooyu nag xam naa ni les 2 députés de Sédhiou sont déjà acquis les 3 députés de Sédhiou sont déjà acquis waaye li ñu bëgg ñun parce que bu ngeen voté woon Ayib Daffé am 50% nekk na député waaye nit su ngeen amee 70% la ca des da ngeen koy reverser ci liste nationale bi loolu moo ñu permettre ñu am 150 députés wala 155 députés te loolu la ñu bëgg est-ce que vous êtes prêts à nous donner ça kon li koy joxe mooy le reste de la campagne continuer leen liggéey bi dugg leen ci kër yi dem leen ci gare routière yi dem leen ci marché yi parler avec les populations de Sédhiou pour que ñoom résultat boobu ñu ngi leen di gërëm di leen sant kontaan nañu trop merci beaucoup asalaamaaleykum wa rahmatullah